إليك رسول الله أشكو بطالتي كذاك ارتكابي للذنوب وغفلتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. yéen mbokk yi safoo di seetaan seen site bi di Shamsu TV, la télévision du savoir. seen mbokk Cheikh Omar Niass moo leen di nuyu di leen ziar di amaan mbégte bu baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission bu mag bii nga xam ne moom lañ tuddee waajal gàmmu. wax naa leen émission waajal gàmmu dañ koy def ngir lan, ngir waajal ko ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci Sénégal doon dundal gàmmu. tey suñ demee ba agsi fii tey di gàmmu, yàlla ak mag ñooñu la. waaye suñ ne gàmmu ci àdduna bi xel yëpp dinañ daj Sénégal, waaye suñu waxee Sénégal ci gàmmu xel yëpp dinañ daj fi nga xam ne mooy bërëb bu sell ba di Touba. suñu waxee Touba nag xel yëpp dinañ daj ki nga xam ne mooy borom Touba di Cheikh Ahmadou Bamba. te yaakaar naa Cheikh Ahmadou Bamba kenn du ko laaj digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ meloon, ndax yaakaar naa loolu umput àdduna, leer na ñëpp, ndax demoon na ba tuuram ñu jël ko di ko dàkkante lay xaadimu rasul. kon suñ ne Serigne Touba ak gàmmu yaakaar naa lu xel mën a nangu la. looloo waral tey Shamsu TV ñëw seet si leen, ñëw fii ba nga xam ne mooy bërëb la ci bërëbu Cheikh Ahmadou Bamba yi. waaye ñu fekk fi koo xam ne macha allah oustaz la, Serigne daara la, jàngalekat la, yarkat la, mais tamit imam la. kon yaakaar naa ne nekk koo xam ne tamit kuy yar ay ndonga la ci yoonu murit. te yaakaar naa ko xam Serigne bi la, te tamit kuy gëstu ci mbindam Serigne bi la. kon tey suñ ko dalalee incha allah yaakaar naa ne liñ bëgg ci Cheikh Ahmadou Bamba ak gàmmu danañu ko mën a matal. kooku mooy kan? mooy oustaz Mouhamed Moustapha Deme. oustaz Mouhamed Moustapha Deme nekk koo xam ne comme li ma leen ko wax léegi di jàngalekatu alquran, waaye nekk tamit imam, waaye nekk tamit yarekat ci yoonu murit. kon oustaz Mouhamed Moustapha ñu ngi lay nuyu di la ziar fii ci Shamsu TV incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. aoudu billahi min ashaytan irajim. bismillahi arrahmani irrahim. alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala khayri khadimihi dil habli al matin wa ala man iqtafa asarahum ila yawmi ddin waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sayid Cheikh Omar Niass ñu ngi lay delloo nuyoo ak di la delloo ziyaara, di la ndokkeel bu baax a baax ci weer wu sell wu tedd wi nga xam ne ñu ngi ci di dox jëm ca bis bu màgg ba di mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi di ndokkeel itam pëy bu sell ba nga jógee di xadaratu maam Khalifa Niass bokk ci xadaratul ilahiyye. ñu ngi doy ndokkeel di ziyaare pëy bu sell ba yépp, di ñaan ci site internet bi nga xam ne moom lañ jàkkaaroo di ci wax di Shamsu TV, yàlla teg ko loxo ba mu yaatu lool ba ubbi ay télévision mu daj kapp ci àddina bi yépp. macha allah Niass jërëjëf. macha allah mbokk yi yéen a ko déggandoo ci nuyoo bu matale boobu bu am solo boobu. ci la ñuy profité rek teg ko ci nuyoom bi di ndokkeel mboolem koo xam ne yaa ngi safoo di seetaan site bi di Shamsu TV ak foo mën a nekk. ñu ngi lay ndokkeel di la ndokkeel ci weeru gàmmu gi nga xam ne ci lañ ne, di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq te defal ñu taysiir te nangul ñu suñ gàmmu te ñu defaroo ci te bañ cee yàqu. xam naa ginnaaw loolu mbokk yi dañ koy bàyyi rek mu wéyandi ci émission bi nga xam ne moom mooy waajal gàmmu. ñu jël ci tey benn mag ci magu Sénégal yi di Cheikh Ahmadou Bamba ak gàmmu. xam naa li ñuy njëkk a laaj rek mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, tey soo ñu bëggoon a leeralal ci ñun ñi nga xam ne dañuy wooyee ay sufiyanke ci gàmmu gi ñuy def, te am ñenn ñoo xam ne ñu ngi taxaw naan gàmmu bidaa la, yonent bi defu ko, sunna saxaaba yi defuñ ko, kon ñun waruñ koo def ndax bidaa la. loolu tey soo ñu si doon leeral, ndax ñun def giñ koy def ñun dañoo jàpp ne lu ñu war a def la, ñoom it ñàkk def giñ koy ñàkk def ñoom dañoo jàpp ne waruñ koo def. léegi yow diggante sunna ak diggante bidaa ak du bidaa ci gàmmu tey soo ñu doon leeral loo ñuy wax. jërëjëf Cheikh Omar Niass ci sa laaj bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ñu ko, di ndax gàmm bidaa la wala du bidaa. baye boo ma ne la ñàkk ak gàmm mooy bidaa, waaye gàmm moom weesu na fu ñuy wax bidaa la am du bidaa. ñiy wax bidaa la fa ñuy sukkandiku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ko def, waaye saxaaba yi itam daawuñ ko def. gis naa sax ko ci indi ab aaya naan xul ma kuntu bid'an min ar-rusul
qul ma kuntu bid'an min rusuli wa ma adri ma yaf'al ba aaya yooyu jeex waaye gàmmu bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax defu ko woon ci niñ koy defe waaye def na ko ci niñ koy defee waaye def na ko dañuy wax ne daanaka tasawuf sosut dara lépp lu ñuy def nuru sos boo xoolee ba ca biir sof la waaye du sos ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na woor sak alxamis di woor sak altine alxamis bi sax am na ay riwaaya yu ko dàq waaye altine bi moom wér na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam altine ba jot daan na woor ba tey am nañu ko ci roy di woor altine ba jot bañ ko laajee li tax mu ne altine kat ci laa gën a jamono kon kay mi ngi gàmmul boppam wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñi ngi woote gàmm ci bis bim ganee jamono moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woor bis bim ganee jamono kon mi ngi gàmmul boppam bi ci des lu jiitu loolu sax yàlla moo njëkk a gàmmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey itam yàlla nam ko defee dafa wuteeg ñun nin koy defee waaye gàmm la rek lan mooy gàmm gàmm mooy yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajoo di waxtaane ay jikkoom ngir ñu roy ci loola yàlla ko wax yàlla moo wax ci alquran ne wa kullan naqussu alayk min amba'i rusul ma nusabbitu bihi fuadak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom booba mi ngi koy gàmmul di ko nettali yonent yi jiitu woon ne ko danañ la indil seen xissa ngir nga mën cee dëgëru ngir la lépp lu la gàllankoor ci coono nga ne yonent yàlla Nuux kat jaaroon na fii yonent yàlla Isaa kat jaaroon na fii yonent yàlla Ibrahima kat jaaroon na fii ngir mu doon tasbitul fuaad loo xam ne danga ci amee dëgëru xol bi ci des sunu borom moo nu wax ñuy gàmm faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun xisas yu am solo yi taarix yu am solo yi sunu borom moo nu wax dee leen ko nettali ndax ngeen jële ci ay leçon ndax ngeen jàngete ci lu leen jariñ kon kay loolu yàlla nu ko digal léegi nag gàmm du lenn lu rek faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun xisas yooyu ban taarix moo gën a jaadu ñu nettali ko ci taarixu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taarix boo mën a nettali ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a sakkan moo ci ëpp doole beneen bi itam nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla di nettali waa asxaabul kahfi lu mu ko wax mooy danañ la nettali seeni histoire ci dëgg ndax kat innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda ay jeunes lañu woon ay ndaw lu woon ñu gëm seen borom yàlla nee na ma dolli leen ak njub yooyu yëpp ay gàmm la kon définir wuute rek waaye gàmm moom gàmm la sunu borom gàmmul na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima loolu gàmm la yàlla man moo ne man yàlla ak samay malaaka ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi koy gàmmul kon yéen ñi gëm na ngeen julli ci moom tey sëlmal ci moom saxaaba yi gàmmul nañu yonent bi ay yooni yoon te sunu borom moo leen ko digal lan mooy gàmmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati ko jox ko cër di nettali ay jaar-jaaram comme leen koy defee yaa ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi na ngeen ko jox cër na ngeen ko yëkkati ba bu leen yëkkati seen kaddu muy kawe kaddoom wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd bu leen bëral seen wax ca kanamam comme ni ko ñenn ci yéen di defe suñu borom nee na boo leen ko defu nag an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun kon seen jëf dana yàqu te doo leen ko yëg loolu kay mooy gàmm beneen bi mooy sunu borom mi ngi junj saxaaba yi ngir ñu gàmmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jox ko cëram inna allazina yunaadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun ñee taxaw fëre naan la Muhammad di la sàllalu di la woo ñenn ñi ci ëpp te amuñu xel walaw annahum sabaru hatta taxruju ilayhim la kaana xayran lahum wallahu ghafurun rahim buñ patienté woon xaaru muñ ba nga génn ñu wax ak yow de moo gën ci ñoom te yàlla mën na leen caa jéggal ci te yërëm leen lii lépp ay gàmm la kon nga gis ne kon defin wi rek moo wute waaye loolu lépp ay gàmm la bi ci des yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi nañ ko soppe woon ak nañ ko bëggee woon daawuñ dañ mukk di ko waxtaane ay jaar-jaaram ngir ñu mën caa defaloo kon daal dëgg-dëgg perte ak ñàkk sens weesuwul nga ñëw taxaw naan gàmm bi daala ndax lépp nu nuy gàmmoo rek marjax bi mën nañ koo dellu fekk ci alxuraan nettali nit ku baax
wax naa la ko léegi yàlla ñu ko digal ni ngeen nettali yu baax yi ngir ngeen mën cee defaloo di ci xalaat loolu benn la ci gàmm togg ñam joxe marjax bi da nga koy delluwaat ci alquran sunu borom mi ngi digle alladina yunfiquuna amwalahum billayli wannahaari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun ñi nga xam dañuy jël seen alal di ko dépensé ci di guddi ji ak bëccëg yi ak lu feeñ ak lu nëbbu sunu borom nee na danañ am aw yool wu kawe te itam danañ am aw yool fa seen borom te ëllëg yamal xiyaam du ñu jàq du ñu tiit te gàmmu benn la ci jël ñam di ko joxe sunu borom mi ngi tagg ñi daan joxe ñam ci alquran ba ëllëg yamal xiyaam daraja jëm leen fay daraja jëm leen fay innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala sukura sunu borom di leen tagg di leen yëkkati ci fa waqahum allahu sarra dalika al yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al araiki la yarawna fiha samsam wala zamharira yooyu yépp sunu borom mi ngi wax ñiy togg ñam di ko joxe fay gi ñu am ca àjjana ja muttakiina fiha ala al araiki laa yarawna fiha samsan wala zamharira duñ fi gis lenn luy tàng ab jant ak coona lu leen ko may mooy togg ñam joxe ba ñoom sax mel na dañoo am kersa ci fay gu réy gi naan ñun kat dañ ko doon def te yàlla tax rek laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura bëgguñ ci woon sax ku nu fay ak ku nu sant loolu benn la ci togg ñam joxe benn la ci gàmm ay jullit yu dajaloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne aljamaatu rahma ak mbooloo yërmande la kon jullit yu dajaloo di def lu baax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu yërmande yàlla gaaw na ca beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu képp kuy taarixal ab waliyu yaa ngi koy dundal te yonent bi sallallahu alayhi wasallam raw na waliyu ab yonente la gën ci yonente yi kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme Abu Lahab altine bu jot dañ koy ñamal teraangay àjjana yi ci biir àjjana ci biir safara ba mu yëg ne tey jii yëf yi soppeeku na lan moo ko may gàmmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ci des itam mooy dëgg-dëgg Sëñ Si Omar am nañu daan wax gàmm bi daala te léegi deltu nañ ginnaaw makkatul mukarrama kenn ñi mu foon a gàmm te tey saa yu gàmm ñëwee dañuy génn ci mbedd yi dañuy taaral mbedd yi dañuy jël ay tàndarama di ko séddale di feetu di wane ne kat weer wi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu woon bis bii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu woon te ñoom doon nañ wax ne gàmm bi daala kon daal dëgg-dëgg loo xam ne ñu ngi koy def te lépp ressource bi dekkaat delluwaat ci alquran nga mën koo génnewaat ci hadis dëgg-dëgg man sax lu ma fi dugg naan ay bid'atul hasana ak bid'atul sayyi'a loolu du ma ci dugg gàmm weesu na loolu bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw la gàmm weesu na loolu jëmmi gàmm ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo defal boppam comme ni ma la ko waxee léegi saxaaba yi dañ naan gàmmali yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafin yee wuute ñun nag ñu koy def tey jii di woote ci baas di dajaloo di sikkar ba xol yu tooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax ñu mbooloo mu dajaloo di sikkar di tudd yàlla nee na fu ñu ko defee te sellal malaaka yaa ngi ci seen biir te gàmm weesuwul loolu mu des nag ñi nga xam ne dañuy woote gàmm ndax foo gis lu baax it dañ fa gis ab safaan di tëgg ka fecceek naka sa dun noonu loolu ñoom la concerné waaye téewul gàmm moom baax na ma nga fam nekkoon mën nañ koo def di ca amee tiyaaba di ca dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci xol yi di ci tooy di ci waxtaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñi di ci jariñu loola kay bu dee yaa ngi cay jariñu ñu waxala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga jël ci benn jikko donte at mépp jikko booba nga jël di ko répété mu nekk ci yow loola rek jar na gàmm si Ahmad sëñ si Ahmad macha allah Cheikh Moustapha wax dëgg yàlla réccu wuñ li taxoon ñu ñëw seet si la ndax xam-xam bi nga fi génnee ak leeral bu am solo bi mu def te su ngeen déggee ni mu ko waxee wax na la dëgg mu ne la gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko waaye defeewu ko comme ñun niñ koy defee ñoom ñi taxaw naan gàmmu bidaa la xëy na ñoom ñaar mën a am benn seen jàng dafa xóotut ba tax ñu mën a gëstu dëgg-dëgg lan mooy gàmm wala tamit ñu gis dëgg ba pare noppi ci bañ koo wax lu rekk ci mën a am waaye gàmm moom yonent bi def na ko te yàlla moo ko njëkk a defal yonent bi ndax comme li nga wax gàmm mooy toog waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yaakaar naa comme ni nga ko waxee ci sa biir wax mboolem xissa bu ñuy nettali nit pour nga am ci ndëgër laay ñu nettali la xissa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp doole kon mbokk yi dégg ngeen ko ni ko oustaz leerale gàmm yow mi doon sikki sàkk naan sunna laak
farata la jàppal ne farata la ci yow ndax borom bee ko njëkk a def ba pare digal nañu ñu def ko kon suñ ko deful rek bàyyi nañ li nga xam ne moo ñu war moom dégg nga ko ci biir waxam nee na moom romb na fi muy waxee naan bidaa xasana ak bidaa shay'a maanaam bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw gàmmu dafa nekkul bidaa bay am xasana ak shay'a kon alhamdulilah yàlla gën a leeral xam-xam bi xam naa dañuy profité rek oustaz dugg ci deuxième question bi donte li nga wax ci première question bi leer na deuxième question bi mooy tey fekkee ñu ngi gàmmu di dem ci mbooloo mi di dajaloo di déglu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñun maanaam lan la ñu war a mën a jural bañ am ci résultat ban résultat lañ mën a am li tax ñuy dagg suñuy paas dem bu mel ni Touba wala ñu dem fu mel ni Ñaseen wala dem fu mel ni Médina wala ñu dem fu mel ni Tiwaawoon wala ñu dem fu mel ni Canaba wala feleen ak feleen fépp fu bërëb bu ñuy jàng dagg suñuy paas dem foofu ñun loolu lan la ñu mën a jural ci def gi ñu koy def oustaz. jërëjëf sëñ Cheikh Omar Niass tabarakallah waaw xam nga samaratu mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam lu yaatu la ndax itam jóge dëkk ba dëkk région ba région réew ba réew ne da ngay gàmm ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te amoo ca benn résultat it loolu musiba la résultat bi yaatu na lool te képp koo xam ne lu baax yëkkati na la résultat ba da nga ko gis léegi résultat biñ ci mën a amee nag bëri na ndax li ma la wax léegi rek résultat bi loolu rek tiyaaba la dajaloo di waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba ci jiitu mooy tiyaaba ju dul jeex gañ cee amee beneen bi dolli gim lay dolli bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu la nettalee ay jikkoom fam jaaroon nga koy teewlu ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana gën a yokk te Cheikh Omar sag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gën di yokk rek sag jullit di gën di wér sag bëgg yàlla yi di gën di yokk sag tawxiid wéetal yàlla di gën di yokk sag dëddu adduna di gën di yokk sag mbaax di gën di yokk te loolu lépp yaa ngi koy amee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen meññant bi nga xam ne ñu ngi ko amee ci gàmm mooy toog rek naan sallallahu ala muhammad sëriñ bi xoolal loolu ni mënee dundal xol toog yor sa kurus rek sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad sallallahu ala boo koy teewlu sëñ bi da nga ci amee ak xol bu dund boo xamante nii mënoo ko amee ci leneen lu dul loolu kon loolu bokk na ci meññante bi léegi meññante bi ci desit mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii ñu lay nettali wala bii ngay julli bii nga fanaan ci tàntam fexeel nag ba roy ko ba jaar ca yoon wam jaaroon loolu nag problème la ci ñun ndax ñun day boo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu fi taxu léeg-léeg ñu jooy léeg-léeg ñu daanu léeg-léeg ñu jël liñ amoon yëpp joxe ko mais bu jaar ca sunnaam jotee ñu lànk ne duñ jaar ca sunnaam loolu itam ab julit war na koo moytu benn saxaabi yu daa ñëwoon di jooy ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa xamul Seydina Bilaal la wala keneen damay bañ ci juum waaye en tout cas daal benn saxaaba la ne ko man de dama laa bëgg lool te ëllëg yamal xiyaam xam ma man ak yow nan lay demee ndax yow moom xam naa ne àjjana nga jëm man kay laa xamul ndax man danaa dem àjjanaam déet mu ne ko almaru maa man ahabba kenn ku ci nekk ëllëg cànka nga soppoon fam dem rek fa ngay dem moo tax cofeel lu am solo la am na koo xam ne day bëgg ab waykat te la muy way déggu ci dara te fu mu toll da koy déglu ndeysaan yenn saa sax muy jooy ba même bu ñu la laajoon kii ngay déglu bay jooy lan lay wax doo ko xam lu waral loolu mooy cofeel dama lay jox exemple waykat boobu ñuy wax Bob Marley am na ñoo xam ne nam daan solo dañ koy solo nam meloon sax rasta yaag fexe nañ ba loola ñu indi ko ci seen jëmm di ko def entraîné wu loolu lépp fexe ba mu nekk ci ñoom ngir sopp giñ ko sopp waaye léegi ku tolloog yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga sopp doguma la sax Cheikh Moustapha dafa sama benn maam boo xam ne léeg-léeg suñ toogee ci géewu gàmm wala ziar yi ñuy def am na ci woy boo xam ne suñ ko woyee rek mu daanu ndeysaan daanu jooy yu métti te jàngut benn jour ma yaakaar ne xëy na dafa jàng di ñu ko nëbbu ma dem ne ko waa maam yow jooy yi ngay jooy te yow xam moo dara ci li ñuy woy mu ne damaa bëgg ki ñuy woy rek mooy comme li nga wax nit ki soo ko bëggee léeg-léeg suñ koy woy sax te xamul liñ koy wax sax day neex ci sa xol wallaay même boo xamul comme loolu noonu nga ko wax noonu waaye comme nag ab caaxaankat ngay bëgg xamoo la muy wax suba ba ngoon nga takk say écouteur wala loo mën a takk ci say nopp say airpod di déglu la muy way yenn saay boo amee stress nga déglu ko te xamoo lan lay wax stress boo am boo ko dégloo sa stress wàcc yenn saay ngay jooy te xamoo la muy wax waa léegi ñun ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag kon nan lañ war a def topp ko rek ne ko dang nag
jaar ci sunnaam lam digle ñu koy def lam tere ñu koy bàyyi waykat ba day doon wax ne man yadda'i xubbu nabi walam yufit fi hadyihi fa safahatun wa haraa'u képp koy woote da nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jëriñu woo toppoo sunnaam kooko ku desal ak kuy caaxaan daa tee teg ne taxsal ilahi wa anta tasfuru xubbahu hada la amriya ma fi lqiyaasi badiu da ngay mooy yàlla def lu la neex ba noppi yaa ngi ne da ngaa bëgg yàlla da ngaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lii lu si gut yenuwul maana ndax law kaana xubbuka saadixan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu sag bëgg gi daal bu doo doon dëgg da nga ko topp ndax kenn ku ci nekk ka nga bëgg faaw nga topp ko kon nag meññet yi bi ci gën a am solo bu gàmm gi weesoo nañ jël jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte gàmm gu jot benn jikko ngay jël tey damay jël tabe ga xam naa ne jafe na ma waaye naa ko entré wu ci man at mi yëpp ngay xool dangaa na yoon mais at mi yëpp ngay xool nan ngay jë fexee ba tabe yonent bi sallallahu alayhi wasallam baneen at ma nga jël sujaax ga jàmbaar ga baneen at ba nga jël layyin ga nooy ga mu nooyoon baneen at ba nga jël sabru ga muñ gam daan muñ baneen at ba nga jël benn at bu ne rek nga jël benn jikko di ko tàggatu ci yow doonte la ne woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp mënta ne ci yow waaye bu doon fukk la boo amee benn jël baax na kon meññit ba bokk na ca waaye bokk na ci itam li ma wax ci bëgg gi ndax sunu borom moom moo digle ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal julli ne leen bu dee da ngeen a bëgg yàlla ñu topp la kon ndekete topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg yàlla da cay feeñ qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni bu dee da ngeen a bëgg yàlla yàlla nee na boo leen bëggee yàlla rek lii wane ne da ngeen a bëgg yàlla mooy ngeen topp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxi boppam du waxi boppam yàlla moo ko waxloo waaye nag fattabi'uni googu bu amee topp ga bu amee nee na di ngeen ci amee nag yuhibbukumullahu yàlla da leen a bëgg ku yàlla bëgg nag wa yaxfir lakum dunubakum daal lay jéggal say bàkkaar nag wallahu ghafurur rahim baneen ba itam mu ne na ngeen boo leen toppee yonent bi rek topp ngeen yàlla kon topp yonent bi rek mooy topp yàlla ndax moom indi wu fi daray boppam li ko yàlla indi rek li ko yàlla jox rek risaala booba moom la jotal atii'u llaha wa atii'u rasul man yuti'i rasula faqad ataa'a allah qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa asiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun taxshawna kasaadahaa wa masaakinu tardawnahaa ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi sunu borom nee na seen baay yi ak seen doom yi ak seen mbokk yi seen borom kër yi seen soxna yi seen commerce seen tabax yi seen immeuble yu kawe yi nee na yépp na leen ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënal nee leen ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënal nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lépp luy doxal ab sunnaam ak bëggam bu taxawee na la jaral nga ñàkk yépp sa baay ak sa yaay ak say borom kër ak say doom ak say commerce ak say magasin ak say immeuble ak yépp na nga ko ñàkk ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee ne kenn ci yéen ak ngëmam yàlla du mat lu dul dama laa gënal sa lépp laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba min maalihi wa waladihi wa nas ajmain saxaaba yi ne ko yaa nu gënal koon sunu lépp Seydina Omar ne ko yaa ma gënal lépp nag ba mu des sama jëmm ji mu ne ko wallahi yow Omar sa ngëm yàlla kon mata gut li fekk gënalu ma la sa lépp ba ci sa jëmm Seydina Omar ne ko kon yaa ma gënal sama lépp ba ci sama jëmm kon meññet bi ñuy amee ci gàmm mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko amee am nga ci lii lépp am nga ci bëggug yàlla bëgg la yàlla jéggal la say bàkkaar yàlla texel la ci àddina ak àlaxira kon meññet boobu rek doy na sëkk waaye nag taaruf bi nga xam ne dina am ci gàmm ay juddut yu dajaloo faaw ñu xamante waaye taaruf googu bu amee faaw taxaabub topp ca ay juddut yu dajaloo buñ xamante danañ bëggante léegi buñ bëggante itam faw taawun topp ca ay juddut yu dajaloo xamante bëggante faw ñu dimbalante léegi nag lii bu amee moom la ñu yàlla sant mooy nag jullit yi nañ mel ne buñ ka annahum bunyaanun marsuus nañ mel ne ab tabax boo xam ne dañ koo tabax benn birig bu déplacé rek tabax bépp mën naa mab loolu digle bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kàddug yàlla guddi gàmm jullit yi dajaloo mën nañoo jural ak soppante nii te loolu benn la ci samaraat yi tabaarakallah si Omar tabaarakallah moo koy lenn la ñuy jox saa muy temps bu gàtt waaye wax dëgg yàlla xëy na li ñuy wax yoon yemul ci benn incha allah danañ fi dellu si waat ci yeneen yoo xam ne ndax bari na ay isaara yoo xam ne junj na ko ci yonent bi te bëgg nañ waxtaan ñu ci yu am solo incha allah waaw incha allah xëy na nag
yoon yemul ci benn te dégg ngeen ko mbokk yi comme ni mu leen ko waxee ci samuraat yi nga xam ne maanaam meññet bi njëriñ giñ mën a amee ci gàmm te yaakaar naa ne li mu wax ni yëpp jar na waxuma la sax at waaye jar na chaque weer ñu dajee ne dañuy gàmmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jar na chaque weer ñu dajee ne dañuy gàmmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yow mi nga xam ne yaa ngi diingat wala yow mi nga xam ne yaa ngi weddi naan gàmm bidaa la wala du bidaa damaa yaakaar ne dëgg-dëgg soo xamoon kan la yàlla wax ñu topp ko mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma la bidaa mais da ngay farataal sa bopp mu nekk gàmm chaque jour ci sa dund kon yàlla defal ñu tawfiix ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñu ngi gàmm yàlla mën ñoo tàggat ñuy mën a gën a gàmm ndax cofeel gi ñuy soxla ci yonent bi yàlla mën ñu ko may te suñu amee cofeel ak yonent bi rek wax na ko léegi yàlla bëgguñu yàlla moom soxlawul ñun ñu bëgg yàlla ñun nañ bëgg yonent bi te topp ko rek su ko defee yàlla bëgguñu te yàlla ku mu bëgg wax na ko wa yaxfir lakum zunubakum wallahu ghafur rahim alhamdulilah mooy deuxième question bi nga xam ne moom la ñu indi woon xam naa ci suñ dernière question mooy tey dañuy waxtaanee ki nga xam ne moo tuddee boppam xaadimu rasul di Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba ku ne Serigne Touba ak yonent bi kenn du ko laaj ndax ku xamul sax da ngay jàpp ne ñoom ñaar kenn lañ te dëgg ñoom ñaar kenn lañ ndax koo liggéeyal ba jël sa tur jaay ko tuddee ko xaadimu rasul kooku am na cër ci yonent bi waaye tey soo ñu bëggoon a waxal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak gàmm ak Cheikh Ahmadou Bamba ak yonent bi loo ñuy wax jërëjëf Cheikh Omar Niass tabarakallah laaj bu am solo ginnaaw bi nga xamee ne Sénégal moom dëgg-dëgg yàlla da leen a nakkal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga Cheikh Omar dëgg-dëgg sunu mag yi nu am ci réew mi li ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn réew amu ko loolu moom ku ma indil ab kaamil ma waat ko amul benn réew boo xam ne sunu mag yi maam Khalifa Niass Baye Niass Seydi El Hadji Malick Sy Serigne Touba Cheikh Omar Foutiyou Tall liñ bind ci yonent bi amul beneen réew liñ bind ci yonent bi du jeex jekku nañ ko lool moo tax nag Sénégal faaw ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee Sëñ Touba nag moom Sëñ Touba moom dañoo mësta gis ci taarix ku bind li mu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mahabba bi mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam cofeel goo xam ne cofeel gi kenn mënu koo natt fenn dana gën a leer ci biir jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba desitu dara moomatu dara ci boppam ba mu tëbee rek bëgg a dem ci yàlla sunu borom moo ne ko noonu du yoon wi jaaral ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu andi la dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadin lis samadi beneen dallani allahu ala xayril wala wa qaadani xayril wala lizil wara yàlla moo ma tegtal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp sama loxo bu yóbbu ma ba ca yàlla waaye ba ko yàlla tegtalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mu xam ne nag kon yàlla moom génn na ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon moo ci des ci la jaayanteeg moom jaayante gu dokk amatul dara ci boppam ubayi yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullahu alwafa tey jii nag naa jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci di ko liggéeyal nag ci di ko liggéeyal rek maa ngi ñaan yàlla nag mu nangul ma jaayante gii ba mataleel ma ko daal tey wax ne danaa kóllëranteeg yàlla ci jàpp téere bii di alquran ak di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mooy buntu njub uhaahidullaha ala ardil kitab wa xidmatin lil mustafa babi sawab daa dooy wax nag ne axaqu jumlatil wara bi xidmati bin nasmi wan nasr sur rahmati liggéeyal googee nag dama ciy boole di ko way waaye di ko wesar way ak wesar loolu yéen borom xam den ko xam mooy poésie mi ngoog ay texte mi ngoog daal wax nag ne jaayante gi sax du ma ci yam ci defal ko xasida jaayante ko sama jëmm waaye dama koy jaayante ak moom ci sama xol ca jamono jooja muy waxe booba àggagul ci martabay gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqasatan mais dem na ba àgg ci gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqasatan laa ma naaman ndax fii ba muy wax ne ba yaxtuhu bi fu aadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida damay jaayante ak moom ci sama xol jamono ya nga xamante ni gisuma ko ci samay bët te danaa ko liggéey te liggéey ba damay def muy farata ci man dama koy def muy farata ci man bàyyihul qalbu mahal aqlaami ka misli bayatil malal aqlaami xol bi sax nag jaayante ak moom ci sama xol ànd ak sama xalima gi may binde comme ni saxaaba ya jaayante woon ak moom noonu rek laa jaayante ak moom sallallahu alayhi wa sallam waaye itam
jaayante gi du ma ko yamale ci ba ma nekkee ci Sénégal ci samay biir mbokk waaye jaayante gi dama koy yóbbu ba ma nekkee ci biir tubaab ba ñu may nattu di ma teg coonam bu nekk di ma bëgg a rey gisuma kenn gisuma mbokk juróom-ñetti at ak lu topp ma nekk ci seen biir muy taw sama kaw lu ne ma koy def ci sama kaw jaayante ga ca foofa la gën a dëggoo ba yaxtu xayral mursalina zaxtiraab naawiya hijratin wa nasin ka sihab kon jaayante gi moom wax na ko fépp léegi dem ba jaayante googu àgg ci moom foo xam ne sax nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama sëriñ moom laay bànneexoo ci jëfam ala lasi taxastuhu sabila laka ala lasi taxastuhu wasila laka wa ahwa fi'luhu wa qiila daan na wax ne am ma sax ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam cib sëriñ moom rek moo dox sama digganteeg yàlla maali si wal muntaqa lil malikil waali wasilatan wa kafaani kulla ahwaali waaye ba mu doonee sama sëriñ nag ci la ma fegal bépp njàqare moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa abtaxi xayra nabi wasila wa fi la daa wajjahali jamila du ma sàkku ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wasila te bam àggee ca noonu yakat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma leen fegal sahira li anna rasulallahi wasilati qat'an ila al ilahi leer na nañ ne naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila bu dog jëme ma ci yàlla baana li kulli man lahu maqulu anna wasilatihi wa rasul leer na ci képp nag ku am xel sax nag sama wasila mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax sax ne bu ma ñëwoon jamono am ma ci jeexitalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul rek ñu ne ma asamaan si daan tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may tiim bidiw yi daan tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may tiim may dox ci suuf si mu daan dox yéen Sëriñ Tuubaa neen loolu doy na ma sëkk bu ma amul dara ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu doy na ma sëkk loolu doy na ma sëkk waaye loola yàlla fay na ko ndeysaan fay na ko ci taalibeem bi ñuy wax maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax ne bu ma ñëwoon ci jamono fekkanti wu mu fekk Sëriñ Tuubaa ma xam ko nii ma ko xamee ñu ne ma kat barab bi yéen a tëdd danaa toog ci buntu barab bi di ko liggéeyal barab bi ba keroog yàlla di ma moom kon yàlla fay na ko ci loolu waaw kon daan na wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama xemmemteef mooy sama lépp yaa sayyidi ya rasulallahi ya garadi inni ladal baabi kal masfuudi fi qarani fakun mu'ayni ala nafsi wa xus bi yadi wa kun xijaabiya fi daarayni xammi xani daa def tasawul ci diggante ak boroomam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya sayyidi ya buxyati ya matlabi haadi mubayaati ila yawmi liqa yow sama sang yow sama càkkuteef yow sama li nga xam ne yaay lépp lu may sàkku lii mooy sama jaayante ci yow ba ëllëg yawmal qiyaam xataa yusaafixuka almusaafaxata allati yarju wa yaxju an yakuna muxaqaqa waaye jaayante googu demoon na ba ci àgg ci moom fu kawe foo xamante ne nii nee na amatul dara bëggatul dara ku ne xam na ne ku am soxna da nga ko bëgg ku am doom da nga ko bëgg ku am waajur da nga ko bëgg ku am xarit sax da nga ko bëgg waaye Sëriñ Tuubaa nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo effacé bëgg yooyu yëpp mënatuma bëgg dara mahabbati al muxtaaru sayidina xubbul maganiya wal ahlina wal walada bëgg xol buy bëgg doom newut ci man xol buy bëgg soxna newut ci man xol buy bëgg ay waajur sax ak li ñu am njariñ newut ci man sama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg foo xam ne mënatuma bëgg leneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye bëgg googu nag daan na mbébét ay mbébét yu kawe dem siyaare ji ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca makkatul mukarrama bu njëkk ba dafa amoon tawatug yaram ba mënta dem daa ci wax yu bëree bëri di sabab yaram mooma gàllankoor ba mënumaa dem gis ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam baneen yoon ba nag bëgg naa dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam siyaare ji ko comme ni ko ñëpp defee magi réew mi yëpp waaye tubaab bi moo ko gàllankooroon ñaan autorisation ba sonn ñu gàllankoor ko tere ko mu toog fi mu toog rek di mbébét dem Makka siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye rek rëgg dëgg-dëgg ñu gàllankoor ko loolu daan na wax ne maa ngi giñ ci yàlla siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal réew mi yépp ba mu fees dell ak wurus ñu jox ma ko ma dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal loolu yaminu rabbi ya mizaaral mujtaba afdalu min mil il biladi dahaba waaye daan na wax ne maa ngi giñ ci sama borom dajeeg sama soppe bee moo ma gënal kër yépp ñu def ci ay wurus ba mu fees dell jox ma ko ma dem ba dajeeg moom rek moo ma gënal yaminu rabbi liqa'u hab ilayya min mil'i buyuti yatahab waaye daan na wax ne itam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma ko fi fekkoon deretam du tuuru damay taxaw sama deret tuuru waaye bu ma ko fi fekkoon lammiñam dara du ko jot damay dem
jël sama làmmiñ teg ko ci kanamam lépp lu nar a dal làmmiñam mu ñëw dal sama làmmiñ. daan na wax ne sama loxoom it dara du ko daal damay dem jël sama loxo teg ko ci kaw loxoom lépp lu nar a dal ci kaw loxoom mu dal sama loxo. waaye itam daan na wax ne ndëggoom itam sax du ko dox ci kaw suuf damay dem tëdd jox ko samay tànk ma koy doxe fa daytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami. daan na wax ne dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau daai jismihi. sama deret jot naa ko ci deretu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax boo ko fekkoon du tawat bu ndaree tawat man may jël tawat ja feebar ba mu dal ma waaye moom du feebar xam nga nag wax dëgg yàlla gaayatul xubb doy talu cofeel fii la yam. waaye tam daan na wax ne sax sama lépp jox naa ko addi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama deret sama jëm sama njaboot samay doom samay soxna samay xarit sax dugal laa leen ci. dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu habdan xadiman lahu muskaana li sanada. waaye itam musta deñ di melal bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nim mel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëggam nim mel ci moom. qaala al muhibbu li rasulillahi muhammadun sibtu habibillahi. kon yëpp daan na ko melal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye daan na wax ne nag dama ko def rek ngir bànneexu ca moom ak ngir barkeelu ci moom ngir mu fegal ma mbooleem alkane walit taladdudi walit tabarruki bihi li kay nawqa jamihal mahlaki. lii lépp daan na ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye daan na dem sax nag ba amatul sago di giñ ci yàlla naan damaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog rek di giñ billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi ahmaduna al muxtaaru qat'an li ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab rasuluhu sayyiduna muhammadu ahabba li min kulli xalqin yahmadu. nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sunu sang moom laa gën a bëgg ci mbindeef yi daan na wax naan addina day bu amee taar bu amee bànneex mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. nee na taaru adduna ak bànneexu àddina du lenn du kër yu rafet yi du soxna yu rafet yi du doom yi nee na mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. muhammadun zinatu dunya waladdatuha salla alayhi alladi al bahrayni qad maraja. dëgg nag see xamaa xam nga ne ak bëgg moom fii la yam. daan na wax sax ne am ma diine sama diine sax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. sama diine mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal diini ibadatu ilahi nnaasi bi hubbi muxtaari min al unaasi. sama diine daal mooy jaamu yàlla waaye ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. daan na wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama xemmemteef ci lépp loo gis ma ciy dugg rek bëgguma ca leen lu du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. nabiyuna al mustafa xayril wara garadi fii kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama xemmemteef ci lépp lu mu bañ rek bañ naa ko. waaye itam yaqiini xubbu ma la yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi. dana ma leer ne yàlla dana ma fegal sax may bëgg leneen lu du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. lii lépp nag jaar na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. daan na wax naan sama jëmm sax bu amee jàmm sama xol bu amee jàmm bu ma feebaree bu ma xatee li may saafaraal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. sifaa'u jismi wa sifaa'u qalbi muhammadun sallallahu alayhi rabbi. lii saafara sama jëmm lii saafara sama xol ci mboolem naqar nee na mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. daan na wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama wéttal di sama mbégte di mooy liy leeral sama xol di leeral samay cër di leeral sama lépp. muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa a'daa'i wa raxaati. nee na mooy sama yaakaar ci àddina ak àlaxira mooy ki may dimbale sax jamono ya nga xamee ne malakul mawti dikkal na ma may sukuraat mooy ki may dimbale ëllëg yawmal qiyaam mooy ki may dimbale sama biir bàmmeel. wa huwa rajaa'i fi daarayni yahduruni hinda ihtidaari wa qabri wal qiyaamaati. daan na wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam de mooy sama mbégte ci lépp ba faw am ma beneen mbégte mooy sama àjjana sax ëllëg yawmal qiyaam bu newut àjjana sax baax na. waaw mooy sama lépp mooy kii taxaw sama kanam di ma défendre ci lépp. taaha sururiya sarmadan wa jannati hanil mamati wal ada wa junnati habibi anisi fi ixtirabi wa turbati safi gadan yawman yulaqi al ada talba. daan na wax ne ëllëg yawmal qiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ràmm ñëpp te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. ëllëg yawmal qiyaam bi nga xamante ne ni nit ñi dekk nañ ak tàngooru metti wa tiit ragal buñ gisee Seydina Adama dem ci moom ne ko yow la yàlla njëkk wàcce ci kaw suuf yaay yonent bi njëkk xetti lañu. yonent yàlla Adama la muy wax nafsi sama bopp laatal. ñu dem Seydina Isa ne ko yow de yaay ruuxullah yaay ruuxu yàlla gim dugaloon ci sa yaay mu nga gane jamono amoo baay xetti lañu mu ne nafsi
ñu dem Seydina Ibrahim ne ko waaye yow day wattaxadallahu Ibrahima xalilan yàlla moo ne woon jàpp na la xarit xeet lañu ci tàngooru bi yowmal xiyaam yonent yàlla Ibrahim ne nafsi nafsi sama bopp laatal ñu dem ci Seydina Moussa ne ko nag yow yaay kalaamullah yow la yàlla waxaloon wa kallama allahu Moussa takliman xeeti lañu si yonent yàlla Moussa ne leen nafsi nafsi sama bopp laatal yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmadana yaqulu ummati yarham xayra man rahima yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñëw rek ne yàlla yërëmal sama xeet jéggal leen yàlla yërëm aw xeetam jéggal leen kon daal yonent bi Sëriñ Tuubaa moom lim am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawuto nangu kenn ku ko laal daan na wax sax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fekkoon damay jël sama lex bii di ko laal taayal mu ciy jaar ba du jaar ci kaw suuf xaddi jaxaltuhu turaaba naxlihi yaa laytahu alxasani bi fadlihi aka neexoon mu xaw maa ges rek ci ngëneelam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ak bëggam fi mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëggam bu doon géej la ma ne lab naa ci biir géej gi xaraxtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji bihi ridaa wal qabul xaraxtu fi baxri mahabbati jalil wa baxri xubbi abdihi xibbil xalil daan na wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax mooy sama ajjana mooy sama farata mooy sama naafila mooy leeral sama xol mooy sama yóbbul ëllëg yawmal qiyaam mooy ki may taaral sama biir ak sama biti wasilati wa junnati muhammadu sallallahu alayhi bi salaamin samadu wasilati wa junnati wa jannati faridati naafidati wa sunnati sayidina safihina muhammadi sallallahu alayhi bi salaamin samadi wasilati wa qudwati wa jaahi muhammadin xayri wala jil jaahi mooy sama sëriñ di sama roywaay di sama daraja nee na moom mooy sama càkkutéef mooy sama mbibét mooy sama ajjana mooy sama pakk di dox sama diggante sama noon yi waaye itam loolu lépp daan na ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñal ak bëggam daan na wax itam ne dama koy jox addiya waxtu wu nekk jumlata maali wa midaadi wal qalam hadiyatan lil mustafa babin niam mbooleem sama alal sama xalima sama daa def naa ko addiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye itam daan na àgg ci ak bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di def tawassul ci moom hadiyati ya rasulallah haka bila raddin wa kun liya ya man jaahul jaahu qus ya rasulallahi min niya abad hadiyati waliya safin abada yàlla na nga nangu li nga xam ne maa ngi la koy bind jëme ko ci yow te loolu lépp nga nangul ma ko nangu bu gën daan na wax naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci lu yàlla bind mu feeñal yàlla bind ko wala bind gu ko mu war koo bind wala sax mu woyoon wala sax mu nekk ci jamono jim doon waxe innam na abdallahi faaxa kulla man abdahu aw yubdihi xaaliqu saman ahmadu daal muxtaaru faaxal faaqiqiin alqudama wal xiyaar allaaxiqiin innam na abdallahi faaqal xulqaa labsan wa maanan xuluqan wa xalqaa daana wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a mat ci mbindeef yi ci bindam ak jikkoom mu huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyami ku mel ne moom du am mukk te amut la wees woon te jamono jam doon binde nee na musta am ahlal baraya nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a kawe ci mbindeef yi wa anqaaha te moo ca gën a set wa akramaha te moo ca gën a tedd nee na kooku mooy kan muhammadun man lahu maaxirtu muhtasiba nee na kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bidayatul maahi nihayatul xiyaar faddalu ala waadul ixtiyaar kon daal nee na sax daan na wax naan sax mbooleem ku baax rek la mu baaxee mi ngi ko amee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko yàlla tëbbu man yumnuhu atal kiramul madadu huwa al imamu wasafihul ajwadu li yonent bi li sëriñ baax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jeex xanaa fi ñu koy jeexale rek mooy fi ñu koy jeexale mooy toog na ba yàgg mu yëg ne Musaylimatul kaddaab daan na liin bagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga Musaylimatul kaddaab doon na wax ne man ab yonent la comme ni ko ñëpp xamee ba ne yàlla wàccale ci moom alquran ba waxoon ne sax boo leen ma tëjee ab diir danaa leen indil alquran ndax yàlla moo waxoon am yaquluna iftaraahu qul faatu bi xasi suwadin wala qul faatu bi suuratin bam ne indil leen fukki aaya fukki saar bu dee da ngeen wax ne alquran dañ koo sos yu xaw a mel ne alquran ñu jëm ba sonn mënuñ ko mënuñ leen ko indi leen benn saar xul faatu suratul mislihi muslim kasam ne nañ ko tëj ci nekk léppam ñu ko fay indil dana indi wax ju mel ne alquran indi ay wax yoo xam ne ba mu ko waxee sax ay mbokkam ñoo ko njëkk a reetaan di toppaloo wan naa si xaati wan naa bi xaati napp xan di ay wax yi boppam ba ñoom xam ne lii yënuwul maanaa
Sëriñ Tuubaa nag daal di wax ne dalla musaylamatu xiina jaara man fi sama wal ardi lañ yu jaara nee na musaylamatul kazzab torox na ba nga xamee ne diir na mbagg ki nga xam ne kenn du ko diir mbagg ci asamaan ak suuf zallata man wasatal mala taxawata wa baala xuryaanan wa jaxran dorota nee na torox taange gi àgg na ba mel ne magum jëmm mu toog ci mbooloo daal fay xayt dem wa nag wala mu tuur fa ndox nee na ak toroxtaangeem àgg na ca loola xam nga loolu magum jëm moom bu ko defee dara am kersa nee na toroxtaangeem àgg na weesu na foofu bi mu ko waxee benn mag ci magam yi àndoon ak moom ci seex yi ne ko ah Mbàkke kon sa xalima dina bind lu mel nii mu ne sama xalima di am na kersa loolu te am teggin waaye du am teggin mukk ci kuy diir mbagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damma wa faada samma wa qaada nafsuhu lil xajali wa faatahu karamu xayri mursali torox na moom Musaylimul Kazzab man na boppam jëme ko ci gàcca ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam raw na ko lam yuflihal kaddaabu ayu muslima adxukatan li muslimin wa muslima yonent bi Sëriñ Tuubaa li mu wax ci yonent bi sam du jeex ak bëggam du jeex waaye gàmmu Sëriñ Tuubaa ku ko fonkoon la daan ko defee njaareem ba tey jii boo defee njaareem fépp la ñuy gàmmu Kawlax gii ñu toog murid yu bari ci penc yi dañ fay gàmm foo dem ci penc Sëriñ Tuubaa yi ci réew mi ña ngay gàmm nga xam ne si day wax Sëriñ Tuubaa màggal da daan wax ñu ñëw santale ko yàlla waaye gàmm moom daka daan wooteel boppam te itam ci histoire ñi njëkk a gàmm wala mu njëkk a gàmm ci réew mi wala soxna jaara waajuram wax nañ ne moo njëkk a gàmm ci réew mi ak nam daan gàmmoo kon ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg na ci njabootam gépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen tudde di tàmbalee ca taaw ba ca caat la Cheikh Mahamadou Moustapha Cheikh Mahamadou Fadal Cheikh Mahamadou Amin Baara Cheikh Mahamadou Basir ba ci Cheikh Mahamadou Murtada ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la leen tudde kon daal sëñ Cheikh Omar ñi ngi jéggalu baax a baax xëy na waxtu wi ñu ngi xóotal tabarakallah di la sant di sant waa kër gi itam sëñ Fallou mii ñoo ngi koy sant bu baax sëñ Fallou Diallo di sant itam magam sëñ Habibou Diallo nga xam ne ñoom lañ fekk ci bërëb bi di leen ñaanal sunu borom sàmm leen te aar leen te dimbale leen ñi ngi bokk ci waa kër sëñ Modou Mbacke Diallo googu ca Saloum tabarakallah jërëjëf Ñas ñi ngi lay santaat baax a baax masha Allah macha allah mbokk yi dégg ngeen ko ci njàngale mu am solo boobu rawatina lim ñu mujjee indil di Serigne Touba ak yeneen ci bi te yaakaar naa ne ku dégg lim wax nga xam ne Serigne Touba nii rek la mënoon a def moo tax mu tuddee ko Xaadimu Rasul ndax ko jaay léppam jëndee ko bëgg yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam su demee ba tuddee boppam Xaadimu Rasul yeyoo na ko ndax wax dëgg yàlla nag nit ki doo yeyoo loo moomut waaye Xaadimu Rasul bi ñu koy dàkkantelee daf koo yeyoo ndax dégg naa ci xisa ñu nettali ñu ne moom Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon ne at mi dama ko xaaj ñaari xaaj ñu ne ko noo ko xaajee mu ne xaaj bu njëkk bi dama koo xaaj di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te alxuraan moo ñu digal ne dee leen julli ci yonent bi mu ne juróom benn weer yi njëkk yi dama koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko mu ne waaw mu ne juróom benn weer yi nga xam ne moo ci topp mooy bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñaar yooyu yëpp yàlla moo ñu ko digal ñu war koo def parce que soo demee ci alxuraan yàlla ngi lay wax naan wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila dee leen xëy di gont di tagg yonent bi di ko bàkk di ko màggal Sëriñ Tuubaa nag ba mu demee ba xam loolu taxoon mu jël at mi xaaj ko ñaar lii muy def li ko yàlla digal te inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima beleen bi mu def ko di tagg yonent bi ndax yàlla ci boppam moo ne dee leen tagg yonent bi ndax man yàlla maa ko njëkk a tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim te tamit suñ lépp nañ ko jël jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax mu jël léppam jox ko yonent bi moo tax tey lim am nii daf koo yeyoo Cheikh Ahmadou Bamba lim am daf ko yeyoo te wax dëgg yàlla suñ mag ñi li ma la wax léegi lépp lu ñuy def ci sunna lañ ko teg bu leer nañ ñi ndax ñooñu ko xam-xam ñooñu gën a ragal yàlla te ñooñu ko gën a jege ñooñu gën a xam yonent bi te yaakaar naa ne su fekkonte ne li ñuy def nii dafa nekk loo xam ne lu yonent bi gërëmut la ñoom ñu ngi daan gis yonent bi yaqzatan laa ma naaman kon yonent bi dañ leen ko tere te wax dëgg yàlla amati nañ mbégte kon yow mii seetaan wax dëgg yàlla bul amati sikki sàkk ci gàmmu sunna la wala du sunna farata la ci yow comme ni ma koy waxee dee ko def di amaan mbégte bu baax di sant Mouhamadou Moustapha wax dëgg yàlla am nañ mbégte bu baax waa Shamsu TV kontaan nañ ci yow te yaakaar naa képp ku seetaan tamit dana bég ci xam-xam bu leer bu ngay indi ci xam-xam bu set bi ngay indi ci dal gi ak teey gi nga xam ne noonu nga ko waxee di ñaan yàlla defal la tawfiq te yokk la ci zaahir rek ci baatin liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy defal Cheikh Ahmadou Bamba yàlla gërëm ko waaye yàlla ko gërëm amiin mboolem loo xam ne yaa ngi koy naal ci xadara bi wala yaa ngi koy naal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla defal la ci tawfiq am nañ mbégte bu baax a baax kanaa sa kàddu gu mujj rek su ko defee incha allah ñu tëj
ndax émission bi wax dëgg yàlla li ñu mayoon ci waxtu jeex na. jërëjëf jërëjëf Cheikh Omar Niass di la santaat bu baax a baax a baax. di sant koñ bii ñu nekk. di sant suñ daara yi fi nekk yëpp. di sant itam kilifa yi fi nekk imaam yi yëpp rek wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant. macha allah di ñaan seen site internet bi yàlla teg ko loxo comme ni ñu ko waxee woon ci tàmbalement ba. di woo juddit yëpp itam ñu koy bàyyi xel. ndax nag dañoo toll ci jamono joo xam ne dafa mel ni lu baax moom. naka jekk rek dañ koy sàggane. wallaay ndax vidéo yi nga xam ne amul benn njariñ. boo demee mooy ëpp vie. wallaay mooy ëpp partagé. mooy ëpp abonné. site boo xam ne yow lu baax rek ngay wax. këru diine yëpp ñu dugal ko ci biir. dëgg-dëgg site bii moom jullit yi war nañ cee taxaw. abonné ci di ko partagé di ko sem di ko vie. maa ngi ci woo jullit yëpp. waaye nag woo gi nag maa ngi koy def xaasatan ci murid yi nga xam ne falaa nekk ñoom ñëpp nañ jàpp ci site bi di Shamsu TV masha Allah. jërëjëf Niass. alhamdulilah ñu amaan beneen mbégte di kontaan bu baax di leen wax ne lii mooy émission bi nga xam ne moom lañ leen indiloon nekk seen waajal gàmmu ak Cheikh Ahmadou Bamba ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje ci beneen numéro ak beneen kilifa diine ci réew mi wa ma zalika alallahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ilayka rasulallahi ashku batalati كذاك ارتكابي للذنوب وغفلتي